loolu Baye ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax di la am mbégte dalal la di la bàyyi nga nuyoo di fàttali ni yaa jiite aar sunu moomeel. maa ngi lay fay sëñ Omar. di nuyu Soxna Souka di nuyu Sa Ndiogou suñu xarit di nuyu ma jigéen Diop. di nuyu tamit Baye Assane bi nga xam ne moo coordonné mbir mi ak soin wu sama wëlëre di nuyu képp koo xam ne rek mu ngi ñuy seetaan rawatina ñi nekk ci dëkki kaw yi ci sàmm mi ak mbay mi voilà. waaw di la ziar baax di la nuyu yéen a ngi woon ci. di beral nag spécial ma jigéen parce que mosuma dégg mu tijji te nuyuwul ñu ñun baykat yi moom xam nañu vraiment ci réew mi lañu bokk. merci ma jigéen ci li ñuy bàyyi xel c'est sa ouverture de émission incha allah. baykat yi ak sàmmkat yi. voilà ah. daa amul jërëjëf merci. léegi rek dégg nga mu wax ko. dégguma la nga wax ko de. beneen bi mooy saa bëggoon naa ko laaj man dama dem fan yi di commandé yére ñu ne ma bii mooy Bassirou Diomaye déggoon naa fi Macky bii xaw a niroog benn ci ñaar yooyu ban la ci. ban bi waaw. Diomaye la wala Macky la ban la ci. ah Macky mu sa sol. non Macky mënoon na sañse nag. Macky moom mënoon na sañse. mënoon na ko wax gaa. mais Macky daan na sol yii ah. gaaw moom. bii Macky la. ah bii moom ci digg bi la nekk kenn xamul ban la. léegi pour tekk ci digg bi léegi saala. waaw saala kon. rafet na macha allah nan ko moomale borom. suba loolu Baye ñu ngi lay ziar baax. waa kay ñu ngi lay delloo ziar léegi waxtaan wi nawet bi jege na. mais bët see beegul. kay am na ci ay gox goxaan yoo xam ne bët see bi na fa de sëñ Omar. fan ak fan. waa côté Kédougou bi ak ci tuuti ci sud bi commencé na di taw. Sénégal oriental bi. voilà loolu moom yàgg na fa. waaw mais bu ma waxee Saloum a tax ñu wax bassin arachidier bi. waaw mais Saloum du Sénégal boo waxee Saloum kese Sénégal la ñuy waxtaanee ci mbiru nawet la ñuy waxtaanee ci mbiru mbay la ñuy waxtaanee. donc boo demee ndax bët see beegut si bët am na fu mu see maanaam am na fu taw am en tout cas. ci biir Sénégal. waaw le 25 avril nguur gi taxawoon na woote. le 25 la woon n'est-ce pas. pour def conseil interministériel pour waajal nawet bii nii. nawet bii nag moom seen nawet la comme Cheikh Tidiane nee na ba nawetu gaa yi la woon bii seen nawet la wàccaay googu fan la toll ak njiw mi. ok maa ngi lay gërëm bu baax comme ni nga ko waxee. kilifa yi wootante woon nañu waxtaan. benn conseil interministériel. waxtaan ci bi ñu waxtaanee nag ñu jël fa lu mat fanweeri poñ ak ñett. yoo xam ne dafa jëmoon ci côté mbay mi bokkoon na ci comme bi nga wax ni muy nañ fexe ba le 25 avril bii ñu dëgmal nañu passé na maanaam le 25 avril ñu commencé di séddale jiwu bi ci réew mi. loolu bokkoon na ci point yi bokkoon na ci tamit ñu ne nañ fexe ba jël junne ndaw. yoo xam ne volontaire lañ leen di jëlee pour ñu dimbale nit ñi ci li nga xam ne moom mooy seko yi. bokkoon na ci aussi ñu ne ren dañu jéem a testé digital ci côté séddale bi ba jëloon ñaari département bu Nioro ak bu Tivaouane yooyu ci yi nga xam ne bokkoon nañ ci yi ñu jëloon la yokk tamit fukki milliards gannaaw bu ñu tegalee daaw ñaar fukki milliards mu nekkoon téeméer ak ñaar fukk ren ñu tegaat ci 10 mu nekk téeméer ak fanweer. donc loolu la léegi nag ci yi nga xam ne ministre bi premier ministre waxoon na ko ci kanamu ministre bi joxoon nag sax ñoo xam ne ñoo fa nekkoon comme yeneen i kilifa ci yeneen ministères yi intérieur ak ñi nga xam ne moom mooy commerce ñëpp ñu jàpp si pour mbir mi gaaw mais li ñu jàpp mooy boobu ba léegi tey li mu mat weer parce que fan naa tale 22 ci mois de mai. voilà ba léegi amul fenn ci réew mi foo xam ne commencé nañ fa séddale li nga xam ne moom mooy jiw te loolu buy am wax nga ko léegi nawet bi am na fu mu commencé te léegi su ma génnoon ñu ne ma Saalum taw na du ma bett parce que mu ngi joxe mandarga yoo xam ne nawet day jot. te bokkoon na ci daaw même bu fekkee dañ doon soor a ñëw commencé woon di wane ne effectivement dañ bëgg di indi liñ soxla woon nga xam ne ñun ak suñu mel en tout cas dañ ko doon xeex di ko bind di ko kaas jox leen ko ci yu bari yoo xam ne comme état lañ yor fekkoon nañ ko fi daaw gisoon nañ si ñu mel noonu parce que daaw heure bi sax fekkee na nga commencé seen engrais yi ci magasin yi ñu koy filmer di la ko wan même bu dee gerte bi xawoon na yéex a ñëw ndax liñ yéexoon a ñëw kon su fekkee déggoon nañ ci ki nga xam ne mooy Mabouba mu waxoon ci RTS na janvier ba février lay fexe ba gerte bi dem ci baykat yi xam na yéex premier ministre ñëw joxewaat loolu ba fii ñu waxee joxewu ko donc ñoo ngi leen di wax ne lu ñu mën a gaaw. le 25 lan waxoon mais boobaak tey ba léegi. ba léegi amagul. léegi waxuñu leen lu ko téye. déedéet ñoom ñi ngi ci parce que xam nga vendredi passé le 9 kese. lañ soor a bind circulaire bi mandargaal jiw yi ñuy am vendredi bi passé. diggante jeudi bi mooy le 8 am na ci yenn
régions yi yoo xam ne ci la ñuy soor sax def waxtaan seen CRD yi di def préparation li nga xam ne moom mooy mbirum séddale jiw yi te foog CRD am CDD soor a am pour wax la ne préparation ba fi may waxee yow am na ci yenn département yoo xam ne defaguñu sax tey seen préparation ci ñenn ñi ñu ngi def yenn ci recensement pour ñi nga xam ne ñoom ñoo war a jël li nga xam ne moom mooy jiw bi donc foofu lañ toll. te waroon nañ ko dépasser amagul fu CRD am wala. amagul foo xam ne CRD yi am na fa ak yooyu. waaw ba léegi nii am na yoo xam ne ñu ngi ci préparation boobu mais pareegul. pour loolu mën te loolu foog mu am recensement bi aussi foofu mu am ba pare. loolu soo war a dem nga mën a xam kan mooy sa opérateur baykat yu bari fu mu ne ñu ngi leen di bind. mais xamaguñu parce que yoon bi état bi dafa ñëw ak beneen stratégie maanaam baykat bi xamagul ren ñaata lay am ci kilogramme faw mu dem ñu def seen calcul soo koy ndil te ñi ngi def recensement bi kon jàppal na des na tuuti beneen liggéey pour mu yegg si baykat bi mën a xam ñaata lay mën a am. donc des na diir boobu bu yéexee mbaa du impacté. ci voilà mais foofu li fi am solo rek mooy soññu leen. ñu gën a bàyyi xel ka ni li ëpp njëriñ te mu bokkoon ci ponk yi ñu leen doon nawee mooy teel a joxe li nga xam ne moom mooy intrant yi maanaam puisque dafa ministre bu ñuy jagleel spécial ci mbirum joxe maanaam mbirum baykat mu teel ci jublu comme ni ñu ko waxee woon février yooyu baykat bi teel ko xam teel a am aussi li nga xam ne moom mooy engrais teg ko ci ay magasin loolu foog naa bind nañ ko mais daal dañ leen di ñaax ñu gën a concentré ci li nga xam ne moom mooy joxe. mais balaa ñuy dikk ci engrais boobu maanaam balaa ngay sóobu ci tey da ngay def bilan ci li weesu. boo doon tiré bilan wu nawetu daaw parce que nawetu daaw invité naa la fii ci solution nga waxoon ma ni gerte du am mais bi ñu demee ba ci biir man xam naa ñiy jaay gerte liñ ci jot a am sax lu sew la gerte goo xam ne doo ko mën a jariñoo mais beneen bi topp mu nga ni ma lenn de dina am Sénégal moom. te képp kuy yar ab gàtt xam nga ni am na maanaam prime day wàcc mais yéegul mooy ngooñ mais gerte du am mais est-ce que situation boobu ñu dundoon daaw mun nañ wax ni nguur gu bees la ñëw peut-être am na yu mu sóoraalu woon mu dab ko tey jii ban xayma nga ci def ci nawetu daaw rawatina li jëm ci wàllu mbayum gerte. ok bokk na ci li ñuy wax ne état bi dafa juum ci bi mu ñëwee rek yokk fukki milliards. te mu tegaloon ñu ñaar fukki milliards daaw parce que man sama jàngat mooy daaw bu ñëwoon ne du jox ko dara du joxe gerte jiw baykat yëpp a ciy ànd surtout bu waxee ak ñu war a waxal loolu foog naa mos nañ ci wax. mais dafa ñëw ne dafay joxe jiw ba pare jiw gerte ba pare dolli ñu ñaar fukki milliards yooyu léegi bu fekkee da nga ñëwoon fekk ñu ci téeméer nga yokk ñaar nekk ñaar fukk téeméer ak ñaar fukk soo demee ba nawet bi wàcc da nga def jàngat bi si jiitu mooy joxe woon naa jiwu de. nawet bi meññiteef bi bariwul lan mooy problème bi ba xam ndax jiw wi ñu joxe moo baaxul wala engrais bu bees bi ñu joxe moo méngool ak suñu suuf wala suñu suuf moo sonn ba ëpp nañ fexe kon defar suñu suuf. ba tey waxuñu lan moo indi woon. non wala dañoo maîtriser li nga xam ne moom mooy suñu climat nit ñi taxaw ci est-ce que du béykat yi ñoo manqué am formation xam fan la ñuy jiyee ban heure la ñu war a ji yii ay jàngat la mu am leneen ci biir nawet bi wax naa la climat bi mais dafa am ay attaques. nawet bi passé dafa jafe muy am te dañ ko gis ay sax yoo xam ne da ngay ñëw sax ci toolu gerte ngay gës di ubbi di gas gis ay sax yuy génn ay attaque loolu am na ba man ma oo fi waa DPV ñu ñëw ci département bu Nioro taxaw ci nag wax dëgg yàlla def ci liggéey bu am solo direction de la protection des végétaux effectivement dem aussi ci réseau bu am solo oui def nañ ko aussi ci côté Saint-Louis bi suñu membre yi ñu fa nekkal donc loolu dafa doon benn jàngoro boo xam ne dafay faagaagal nawet ci lu ci ëpp lii nag bu amee da ngay def jàngat bi ba pare nga teg ko jéem a créer ay solution mooy benn nga soog a ñëw ci ne milliards yi ma tegoon ndax yegg na ci ñi taxoon parce que loolu la ñu meree woon ñi fi nekkoon ndax yegg na ci ñi taxoon ma joxe ko après nga xool ni ñu séddale jiw bi. parce que li nga wax parce que mooy wane ne nguur gi am nañ volonté ci wàllu mbay parce que boo nee première année 20 milliards ak li ñu fi fekk bor bi ñu fekkoon ci opérateur yi fay ko ci nguur gi doog a ñëw beneen année bi ñu yokk 10 milliards maanaam 30 milliards ci loo xam ne matul ñaari at maanaam loolu mooy wala ni ñii seen volonté ak discours bi Ousmane Sonko waxoon ci jamono ni. bu doon ni dañuy jël lépp di ko def ci mbay sax nan ko ci def moom yéene googu am na ko maanaam mu war a ñii am nañ volonté te am nañ vision ci wàllu mbay gis ni fi ñu jëm mbay rek mun ci mën a génnee. waaw xam nga yaa ngi dagg bilan bi. loolu leneen la. bu fekkee da nga bëgg ñëw ci côté gouvernement. waaw ñëwal fi nga nekkoon. amuñu problème mu président. amuñu problème mu premier ministre. ñun baykat yi problème mu ministre lañ am. lu tax nga wax loolu. oui xam nga fii lañ wax ci commencement mën a la.
boo déglu président mu wax ci mbay mi nga déglu premier ministre mu wax ci mbay mi da ngay xam ne effectivement ñii bëgg nañ suqali mbay mi te ku ànd ak ñoom ñu suqali li nga xam ne moom mooy mbay mi mais bi ñu déggee ministre de l'agriculture mu wax da ngay xam ne effectivement kii daf fi nekk pour le gros producteur ñi nga xam ne ñoom ñooy multinationales yi ak agro business loolu la fi nekkal donc dafa soofantal lool li nga xam ne mooy baykat yu ndaw yi loolu dafa feeñ. mais Ousmane Sonko nga déglu ko mu ne la suñ ma waxoon ne ma kaay nga def tali bii kaay ñu defar immeuble bii mbay mi taxaw ma bañ loolu ñëw jël xaalis bi dugal ko ci mbay mi parce que xam naa la muy créer mais kooku baat boobu rek ñun mënuñ ko ci fay ñun en tant que baykat. te yemut ci da koy jëfe bi weesuwut man. su heure bii jotaan ñu war a dem ci séddaleem jiw bi. ci préparation yi ñuy def da ngay def ba pare ay opérateur am sañ-sañu wan la ne li ngay def du mujj fenn puisque ñun état bi daf ñu yoleel alal. ku ñu yor alal mënuñu gëtan. mais ñii ñëw ci départ am nañ xaalis amuñu xaalis ñu koy wax ñu yëkkateegum lu mu gàtt juróom-ñaar fukki milliards. teg ko ci table bi. mais kooku au moins am na lu mu def am na lu mu bëgg am na fulla am na fayda maintenant mu des ci benn côté man munuma tey saa njóogu di ma liggéeyal. ma yoreel ko bor fay ko borom ba pare saa njuugu di ma defal demi journée te war ma defal journée plein mooy fay opérateur bi xaalis bu ma sëkk ba pare opérateur bi continuer di joxe gerte boo xam ne dafa bari suuf gerte boo xam ne ñëpp xam ne du gerte ren gerte boo xam ne poids bi matul ay ndaw di ko kaas ñu oo ndaw ñooñu di leen neexal ndaw yi wan leen ne lii ma nekk parce que appel bi lan la woon dimbale leen ñu yéen waa Aar Sunu Moomeel tey laay xam ndax am naa rakk wala aw ma rakk puisque lii fa mu jëm kiiwul kër man ci suñu tontu ñu wane ne ñun amuñu xarit amuñu mag ci li ñu nekk parce que lii alal la boo xam ne dañ ko subventionné pour réew mi donc seen engagement yéen en tant que ay opérateur respecté leen ko li nekk seen cahier de charge mooy joxe jiw surtout wuñ certifié li ci nekk yi waru ci nekk ñu xam ne fii dafa dëgër te ñu ngi woon fépp te ñun suñu liggéey li ci gënoon neex mooy ñi nit ñi di wax nii tey régime bu bees bi ñu ci bari ci dëkki kaw yi nekk parce que ci ñun lañ bokk donc loolu moo doon force bi xamuñu woon ko xëy na mais bi ñu jógee si loolu ñu xam ne fii du dox mais am na fu ñu jaar am na lu ñu wax ba xëy am sañ-sañu ñoom def karawaan opérateur yi laa la wax dem ci seko yi ñu génnee suuf bi di ko weddi ji te bu ñu demee ay autorité ñoo leen di teertu ànd ak ñoom ak ay chef de village wala ñi jiite chef de village di weddi suñuy xibaar nga toog dégg ay information xam ne ñun la ñuy wax ne dañuy waxuñu dëgg ci li ñuy wax dañuy manipuler ba am na ñun jàpp ci ñun nga toogaat gis suñuy ndaw ku mel ne Alioune Diouf ci panel nga xam ne dafa ne gerte bi gerte daaw la ñu ngi ko fi wàccee février boobu ñun ñu ngi jaay suñu gerte paree ko de gerte boobu ñu ñëwaat dañu ko jaay ñëpp d'accord ne baaxul ñu ne ko doo ko fi waxee ba di ko traqué sama ndaw Madi Cissé ci Nganda ñu oo ko ci gerte boo xam ne bu wonee nii mu mel ni yow mu téye woon suuf ñu ne doo ko fi waxee doo ko fi wane di forcer baykat yi yooyu DRDR di singili suñu kaw ñuun di wax lu leen neex di comporter lu leen neex DRDR bu toog naan ndawal Aar Sunu Moomeel jógee fi mbaama o gendarme bi léegi mu dem tëj la comme si ñun ay mala lañ ay xar lañu benn communication bu doy waar di jàll mais loolu da ngay xam ne ñàkk poids ñëw ki nga xam ne moom mooy ministre de l'agriculture la du keneen donc loolu buy am ci ab dëkk dañ jàpp ne. da nga jàpp ni li fi nekkoon jugu fi ba léegi. non xam nga dafa feeñ ci ay gox goxaan dañoo génn ñoom benn circulaire arrêté wane ne dañ bëgg soppaliku ci commission yi ñoom ña fa nekkoon ñoo lëlu toog défier nguur gi fi ne mu métti ma trop ma jàkkaarloo man ak ñoom ak suñu ndaw ñoom ñi wiir ji ministre bi dooleel leen te ba léegi boo demee ci département yooyu ma la wax fu mel ni Maabo dañ ne par carré la ñuy séddale mais par bopp la ñuy séddale ba léegi dañoo défier autorité yi. léegi armée bi ne woon dañ ko ciy dugal loolu. armée bi dugal nañ leen fi effectivement mais dañ leen limité dañ leen dugal ba pare limité leen parce que dañuy toog li ñu xam mooy oto ñëw na ñu bind ko ñaata tonne moo ci ne ñu bind mais fa lañ mën a yem xamuñu lan mooy jiw parce que amuñu formation boobu xamuñu kan mooy baykat parce que dafa ñu recensement jox leen ne kii mooy baykat amuñu critères yi wane ne kii mooy baykat. donc li ñu mën a toog des rek mooy toog xaar bu coo amee ñu àtte loolu amul njëriñ par rapport ñun ni ñu bindee woon séddale jiw bi ne ay armée ñoo ciy nekk bokkul ak ñoom lu ñu def donc. léegi. Tukulóor Baye. bon man bon suivre naa ma buuba lu bari ci sortie yi nga xamante ne bi mi ngi koy def. gis naa tamit yéen li nga xamante ni moom ngeen wax ne
jàppale wut baykat yu ndaw yi mais pourtant moom expliqué na keroog wax na ko assemblée nee na mbir mi train la dafa am ay wagon yoo xamante ni bii moteur bi mooy ñi nga xamante ni bii ñooy bay kii yu mag yi wax na ñeneen ñi pour ñu def ay coopérative loolu fan la yëf yooyu toll est-ce que tamit nit ñi suivre nañ li nga xamante ni bii moom la expliqué pour ñu def ay baykat yi def ay coopérative parce que pour ñu mën a doxal mbay mi parce que nee na il faut que coopérative yooyu mooy tax ndimbal li gën a yomb fan ngeen toll ci loolu. merci beaucoup déjà yaa ngi may fàttali assemblée bi nga wax li gën a naqare baykat yi bés boobu la am jógee ci Mabouba ci liñ dégg ñoom muy lan oui ñaar am na fa bi nga njëkk a wax léegi xam nga bu fekkee da nga ñëw 80% ci ñi nga yilif ñoo nekk baykat yu ndaw yi waaw yow ñëpp xam sa féetewee ak ñu mag ñi nga ñëw effectivement confirmer ko parce que li na ci xol day feeñ ci kàddu ne ñooñu ñooy bopp bi ñun mu tuddee ñu ay wagon saa kañ la ñuy nekk ñun ay bopp ñun doole bi yëpp da koy jël yóbbu ko ci ñooñu dafa feeñ ci doxalinam fii ngay waxee tey boo demee ci ñaay bi ñi fa nekk ñëpp seen lëjum bi di tuuru keroog foofu la toog di ko ndamu daf ne nit ñi dañuy bàyyi li am solo di wax ci yuy sew sewaani xam nga la lay wax yuy sew sewaani mooy tey kiy jël alalam bu bari fere ko ci goutte à goutte ci panneau solaire ba am ndox jël ay nitam jënd jiwu cher ñu yombalal leen engrais bari wax dëgg yàlla ñu utiliser seeni moyens ba yegg fi ñu yegg am meññeef amuñu fu ñu ko jaayee am ay jafe-jafe massa woo kooku en tant que baykat bu ndaw mais nga wan ne loolu détail la li ëpp solo mooy mu ngi fi ñu ngi koy gis moo ne jur gi ñooy dem ci tool yi di lekk li nga xam ne moom mooy meññeef boobu wala ñu jël pomme de terre bi jox ko nag yi wala nga dem ba marché bi ñu ne la saako pomme de terre mu ngi nii doon jar 25000 jëm kaw wala 17000 gens fàtt naa ko mais fu ne mu ngi ci ay 4000 nga dem ci li nga xam ne mooy carotte mu doon jar 40000 jëm kaw ñu ne léegi mu ngi nii 15000 nga koy jëndee lii di suupame mu doon jar 6000 jëm kaw ñu ne léegi da ngay jëm 1500 wala 4000 nga kii 2000 ma jënd yooyu yëpp man ma gis ko carton wu tomate dañ jar 25000 nga mën ko amee 1500 2000 francs baykat boobu da nga koy yërëm masaw koo pare mais doo ko ne loolu sawarta la parce que am nañ autosuffisance loolu du waruloon demee noonu loolu baykat dañ ko ñu mere woon donc quant à li nga woowee coopérative yi man bi ñu commencé dama wax ne d'accord ma ci façon ni ñu ko waxee mais gis naa ne ñu ngi koy changer gis nga coopérative état bu ñëwee moom ko bëgg ko dem ci baykat bi direct dafay indi complication puisque baykat yi dañ am yoo xam ne ñun dañ am problème mu suuf dëkki kaw yi léegi nag boo ñëwee composé sa bopp coopérative day am jeexital parce que da nga ne dafa ne dañ soxla juróom fukki hectare minimum par benn gox ndax ñoom ñoo dégaloo ñooy bokkante mais boo ko defoon baykat bu ne day am inquiétude ci suufam suba dina ko ñàkk la muy indi ci jafe-jafe mooy ëpp la muy indi ci rendement mais léegi gis naa ne ñu ngi essayer jéem a changer jox ko ñi nga xam ne ñoom ñooy baykat yi pour ñu créer ñoom ay coopérative seen biir waxtaan jéem a jëmale kanam. mais loolu noonu la war a demee sax. waaw noonu la war a demee pourtant loolu depuis le début man noonu laa déggee li nga xamante ni bii moom la doon wax. non man mi ne ci terrain bi xam naa ne du noonu la woon. ah bon lu tax demee wut noonu. non ni mu expliqué woon. ñoom ni ñu doon expliqué ñoom moom seen i coopérative ñoo am idée bi bëgg koo def. proposé ko ñi nga xam ne ñooy baykat yi. donc comme si dañuy ñëw def recensement ci zone sàngam. jël fa lu mat 50 hectares ci suuf. def ñooñu ñu nekk benn coopérative. loolu la doon tekki bu léegi mooy loo may expliquer Mabouba nga wax ma ne ma bon campagne daaw bi ni nga ko jàngatee yow dafa échec. ban la si mooy bu daaw bi. allez-y ni nga ko jàngatee n'est-ce pas ni nga expliquer quoi. maanaam que ni doxut. ok bu ren bi. ñu yokkal ko et puis nga dégg ñu félicité ko. oui ah non léegi lu tax loolu kon. ah non ñu félicité ko parce que yow ñi nga wax parce que tey boo nee d'accord naa président am nañ premier ministre bu norme kii yëpp ñu normal na. Mabouba kii wut te ñoom félicité nañ ki nga xam ni mooy Mabouba. léegi kon yow ñoom da nga bëgg a wax ne kon amuñu fenn fu ñu teg félicité bi. non Mabouba dafa leen nax. Mabouba il est très fort. Mabouba dafa nax président nax premier ministre. naxaale leen ñu bëri ci plateau yi. ah lu tax nga wax oui loolu. xam nga foo teg li nga wax nii. voilà xam nga Mabouba. gars ñi dañuy faral di wax ne communication dafa am solo rawatina ci jamono bi nekk yow tamit boo àndoog Mabouba.
parce que non man parce que seen kii yi àndut ak ma buuba tamit parce que tamit il faut tamit ñu daal dee bàyyi xel. ci kii wax tamit da nga may poser waaw question mais c'est que yow miy wax wala tamit da nga am. beneen gis-gis parce que dafa am lu ngeen xam ne moom ngeen bëgg. non looy woowee. comme lan looy woowee ànd d'abord. non c'est que xam nañ situation bi ni nga xamante bi noonu da nga parce que tey jii am na situation bu fi nekkoon. am na kii boo xam ma buuba ñëw. man kan laa mos a àndal avant ma buuba ñëw na mi ngi liggéey ak beneen équipe. non mais ça yaa ngi fi peut-être que ni loolu mooy li nga xam ne mooy kii. non non beneen équipe nga tudd comme si man équipe bi nekkoon dama ci bokkoon. ça yaa ngi fi di ma seetaan. waaw te xam naa bu baax da ngay siifur ay information Sénégal yi ñu ngi may seetaan ñoom lay waxal. na kenn mën a wax ne aar suñ moomeel. Bachirou Ba diw la mos a àndal. mosul am. sama position laa continuer. xam man lan mooy man sañu ma féetee ça. même tey bu ma buuba doon oo chaque jour tous les jours li ma mën mooy conseiller ko li gën. ci baykat bi gën ci réew bi mais sañu ma féetee. sama position mooy féete nga parce que féete nga baykat yu ndaw yi. am na baykat yu ndaw non nga féete ak yu ndaw ñi nga ne amoo foo féete. effectivement foofu féete naa waaw non mais foofu taxul woon may wax. waaw mais foofu taxul woon may wax. bon dama la bëgg a expliquer. xam nga ñu bëri dañ koy wax ci Mabouba. wax naa dafa mën communiquer. gis nga bi mu toogee kii assemblée nationale. léegi nga ne dafa nax président nax premier ministre. bu baax sax léegi wax ma lan la leen nax. waaw li mu leen naxee mooy. daaw dañ ñoo joxe xaalis bu bari. ñu jox ko programme. bien défini. bu baax sax. mu desoon appliqué avec benn ministre bu am poignée. bu mën a déglu na ñu am fulla ak fayda. mu amoon sens trop. pour yëf yi soppeeku xam nga bu ñu demee bay woo. simple kuréel bu mel ni aar suñu moomeel. xam ne jafe-jafe mën na am par rapport ak ñii liñ teg ak ñun li ñuy feeñal. kon ma buuba waxu noppi mënuñ la jox armée na leen dimbali ñu ci lii. nga dem di négocier loolu. bàyyi lu bari muy jàll. te dafa amoon sens daaw pour changer lépp loo xam ne mooy li doon am ci séddale joxe jiwu bi. lii loolu ñun xam nañ ñun bu ma la waxee li may wax da ngay xam ne ñun xam nañu li tax loolu mais bu ñu paree. dañu ànd ak ñi doon joxe jiw yi. ànd ak ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon. ñooy ñi ngay wax noonu yow tey ñoo fi nekkoon am intérêt ci li fi nekkoon. ñu ànd defandoo benn communication boo xam ne da ngay jàpp ne jiw yi dafa doy dafa baax dafa bari lépp na gàdd demeewul noonu. sur le plan communication. nga gis ci plateau yi ñoo xam ne ñoo xam ay influenceur ay tiktokeur ay chroniqueur ñoom ñëpp di sóobu ci mbir mi di wax loo xam ne li ñuy wax dara amu ci maîtrise wuñu ci woon dara. non mais dama ne nga gis ci ñoo xam ne laa wax ñii sóoboondoo di waxandoo loolu yëpp loolu ci ginnaaw Mabouba alors ñu jógee fi ñu ne Mabouba mu ngi dem fu nekk gis nga Mabouba noté leen bon peut-être dina ko changer suma ko parce que yu bëri dafa fay changer après par 3 mois nga xam ne dañuy waajal seen am benn calendrier bu état bi di def bu waaj a jub ci la Mabouba di defee benn genre tournée Mabouba day dem ci ñetti département Mabouba pourtant nit yow li ngay wax nii ak li ñu gis ci terrain bi. waaw mais guddi la ak bëccëg parce que Mabouba dañ ne amul sax bureau. si bureau yi ñu kaas Mabouba mënta am bureau bëggut a am bureau. loolu la leen wan finalement sénégalais yi doo xam sax lu ñu bëgg. parce que bu nit ki toogee si bureau bi génnul ñu ni génnul bu génnee ñu ni dafay def genre gistal. léegi lan wax ji ñaar la. amee man dégg-dégg boobu laa amee si li nga wax. wala Bassirou Ba. aar sunu moomeel. am na ñu ne comme li ngay wax nii. maanaam bu ñetti weer yooyu jegee rek pour ñu mën a évaluer day dem ci toolu jàmbur yi pare maanaam nekk fa ànd ak. man xaw ma ne yéen xam yoo xam nga loolu influenceurs yi gars yi ne non waa ji toj na fii moo fi liggéey lii moo fi liggéey lii. te bu dee tool bu raaf boo fooyee du ñëw. waaw léegi li ma jigéen wax léegi. li Omar wax nii lan moo koy wéeral. voilà lan mooy firnde. c'est ça lan mooy firnde la li Omar wax nii. maanaam tournée yooyu mi ay. li Omar wax nii li Omar wax nii. maanaam ay dóor nga ko jàppee quoi. seen premier kii dem na ci waalo bi. defal ndànk parce que Omar daf ne. dafa am ñu ko wax loolu. waaw. yaa ngi dégg yow loolu da nga koy confirmer wala. dama ne ko man mais El Hadj wax na ko moom wax na ko. da ngaa confirmer wax na ko bien avant. non El Hadj soxla wu sa nga parce que moom moo ko wax. mais lu mu yow léegi da nga lii ndax lii da nga ko confirmer. attends yow man ngay waxal. confirmer na ko man ngay waxal. déglu ko man ngay waxal. man ngay waxal. waaw Mabouba. waaw. dañ toog fii ne wër na Sénégal. waaw ñoo ko doon wax sët si ñoom. ma bind leen benn message. noté leen na leen wax na leen ma ci région yii nii ban la ci ñëw. ci moment boobu. demul ci benn. mais Mabouba day dem ci wax ñaata day dem kii la def. non mais Mabouba day dem ci ñoo xam ne. waaw
tool day romb fukki tool yoo xam ne wala téeméeri tool yoo xam ne ñu mel ni ñun lañ. mu romb leen ci dem ci benn kër kilifa diine comme ni ko ñeneen ñi daan defee. photo wu fa waxaat ñoom def lépp. mais yéen wax na beneen bi mooy ay coopérative non attends li ngay wax ni beneen bi li Omar di wax mais Mabouba nee na leen yéen def leen ay coopérative bi mu njëkk a génne waalo la dem waalo dem ba dem ci industrie yi nga xam ne tey dañuy exporter di indi wala di importer sax di indi ay bëgguma tudd yenn produit di ko traduire di ko joxe loolu lay def donc day toog ba benn moment mu toog def ay kiyam préparé ko yàgg naan sànq nee na amul bureau si loolu la leen wan. non parce que booy dem ànd waxu amul bureau dane xale yi nee nañ gars yi dañ naan aw ma bureau waaye moom moo ko wax gars yi waxuñu ko tool yi ñooy sama bureau moo ko wax non mais pourtant man dégg naa ñoo xamante bi dañu mais ministre bi moom xanaa du toog dama laaj nu mu ko waxee waaw moo leen ko wax loo waaw xam nga lu mu leen ko wax looy mënuma jóg fii tey yow man mi yor couleur rek fi may dem sañu ma koo wane man mun naa jógee fii tey jël sama 5 boy jox leen ay caméra préparé leen ku nekk yor TikTok am ak nangam mais ñooñu ñëpp buñ ciyee ngay soppi ay yére benn jour nga am mais ñoo soxla pour ñuy gis li ñuy liggéey lan la yow li nga wax bokkul ak gis ak wane lu am bokkul mais bàyyi ma mot mais bàyyi ma mot ay yére bàyyi ma mot li la affaire ngistal la non bàyyi ma mot li dama ne munoo dem ci terrain bi war a échanger ak nit ñoo xam ne da nga bëgg xam seen jafe-jafe war a koo préparer bind ko bu dee liggéey la tax a jóg loolu yoonu média amu fa soo paree waroo dem fu pare da nga war a def fi am jafe-jafe waaw mais munoo di dem yor ñeenti oto ñaari yëpp ay caméraman lañu yoo xam ne bu ñu paree dañ koy publier pour ñëpp boo jógee mbaddaxun balaa ngaa dugg gee ngi new simbi nga beneen yére taxawaat donc benn bés bi nga sol ci fukki tëni yor ci juróom-ñaari kii caméraman juróom-ñaari tiktokeur mais loolu bi ñu ko tasee ci réseau yi waaw engrais bi naan Mabouba moo fa ñëw def ko 1000 francs waaw li mu fi fekk la wala lu xam nga man damaa rus bi loolu amee te maa ngi ci def kileen day son yi bu parce que def na ci benn extrait moom da doon présenté nii rek mais extrait boobu gars yi dañ koo dagg comme li ma la wax rek Mabouba moo foor ak yi nitam dafa mais Mabouba loolu tax mu nekk ministre dafa ñëw déclaré boppam ci ministre amul CV déclaré CV de parce que moom yorul CV agriculture wala nangam du yooyu même Mabouba comptable la engrais boobu engrais bi wax engrais bi daf fi juróon débat ci réseaux sociaux engrais bi ñu waa léegi man li ma xam ne dafa ànd ak preuve Mabouba yow man ngay wax rek wuy ma engrais bi ngay wax un an kenn mënu ci def preuve engrais bi ngay wax nii avant ñu koy jël jaaykatu ginaar la ban problème bu rëy sama non loolu garaaw waaye boobu yor benn ferme bokk ca kese yore communication ba après toog di wax jël affaire bi tas ko ci ñëw ci engrais waaye bàyyi mu engrais bi wuy ma engrais bi ça doon bàyyi ma ça bu ma yàq engrais bi engrais bi dafa am parce que bu demee naan moom Mabouba day changer yére waaw nee na si benn journée mais Omar yow dafa mel ni déglu woo tukulóor bàyyi la benn journée nit ki mel ni comme si dafay def affaire film lay def te nit ki dañ ko doon liggéey non déedéet bàyyi ma avancé engrais bi nga ma laaj engrais bi dafa am ay xeeti engrais yu am ci réew mi bi nga xam ne mu ëpp te baykat yi di ko utiliser boobu wàññi nañ ko daaw ñoom bi ñu ñëwee ñu ko jaayee 6500 bu dee bu gerte bi baykat yi di gën di jëfandikoo ren ñoom def nañ ko 6000 francs wàññi nañ ci 500 francs mais ci prix fournisseur ba la ñu ko jënd jee tonne bu nekk wàññeeku na 27000 francs ça veut dire que chaque sac ñun mënoon nañu ko jëndee ñoom li ñu ko jëndee bu dee dañoo téye ba léegi prix subventionné ba 5250 francs la ñu ko état bi doon jaayee mu jaayee ñu ko 6000 francs donc urée bi wàññeeku na chaque sac ci ñun 600 francs wàññeeku na 15000 par sac alors noonu la demee ci yeneen yi am na ci boo xam ne 37000 la ñu wàññi par prix subventionné wàññeeku na ci ñoom mais gën na cher ci ñun baykat bi parce que nag ñu comprendre que ne 2019 la engrais yokk dafa am ay contexte yu taxoon Covid daf fi amoon après ak guerre bi fi amoon Russie ak kii voilà loolu moo yokk na léegi ren engrais bi wàññeeku na guerre ba jeex na bu yàgg donc nañ ba non mais léegi affaire bi ratax na alors léegi engrais léegi fi may daan mooy engrais bii nga xam ne moom la gars yi di wax léegi ba ñëpp di ko jooy
engrais boobu. non Tukulóor Baye il est-ce faut que xam nga engrais bi li gars yi coow yëpp xam nga sax yow dañ ko doon mayee ci réew mi benn état wu Sénégal xam nga lu mu ci préparé bu fekkee ne bi ñu wooyee soo bi la mooy genre liquide lay nekk da doon jeeg 1000 francs ñëpp di ko jënd xam nga ñoom li ñu ci préparé 20 kii kese lañ soxla maanaam 20 000 kese lañ ciy joxe bu dee ne bii ñuy soonaan bu 1000 francs beneen bi muy saako bi nga xam ne moom la ñuy organique bi nga xam ne dañ ko doon maye wala ñu koy formé yooyu mooy mbalit bi puubu ganaar beeg puubu béy beeg yooyu ñu ñëw fii di ko coow ñun dañu ko doon may 300 ngay am ñu ne la ñëwal passe pour nga jël ci ko wala 500 pour transport xam lu ci Sénégal lu ñu ci préparé puubu la puubi ginaar del wax neefere puubi bëy puubi nag mbalit boo xam ne amul sase amul mbuus nee na loolu la ñuy wax 1000 francs di ka ndamoo tas ñu ne musuñu koo yëg. tas waaw mais ñi xoolal état yi fi jaar dañ ko pourtant doon lii yëg nañ ko. état yi fi jaar dañ ko doon tay la def Parce ci que këyit di def ay di yàq këyit dañoo yéen liggéeyu. gars yi ñëw fii pour populisme pour di kii Populisme. def ko ci naan saako 1000 francs saako boobu gars yi bay maam yi bay suñu yaay yooyu di bay ci ngédd yi nga xam ne tamaate nangam nga xam ne matu juróom fukki mètre ñooñu ñoo koy utiliser baax na nag ci suuf dama lay wax baax na nag ci suuf mais bariwul luñ koy faral di def mais boobu mais comme wàññi nañ ko rek baax na. dix mille tonnes donc lañ ci def wàññeeku fukki bu ko tonnes yokk képp loolu léegi boo bàyyi. boolee li fi wax yëpp moo phosphate bi yëpp 60 tonnes la 60 tonnes kese engrais soo bi engrais organique bi ak phosphate bi yooyu ñuy coow yëpp 60 tonnes képp la léegi état Sénégal ngeen téye ko wax lu ne tàggalool Basirou Tukulóoru Baye. ah jeex na loolu laay yow di nga ñëwaat kay dafa gàtt. gërëm naa leen bu baax gërëm naa leen di wax ne ñun ñu ngi préparé wax dëgg léegi nag yàlla ma buuba bu dee am na ku ñu mën a yónnee aussi mu ñëw fi. waaw xaaral ma wax sama lii man maa ngi leen di gërëm ñun ñu ngi préparé chaque année li nga xam ne mooy séddaleem jiw bi dañ gis na nag ña fi nekkoon avant nguur gi nga xam ne suñu système arrangé wu leen ñu ngi ñooy opérateurs yi ñu ngi xeex ak ñun di ñuy jaxase ak ñi nga xam ne ñoom ñooy autorités yi ba fii ñuy waxee ak yéen ñu ngi am ay jafe-jafe ci yenn ci gox-goxaane may wax ne man ren damay renforcer sama karawaan renforcer sama équipe kani la fi doon am depuis Ablaye Wade Macky Sall du ci ñii lay yàqoo bu fekkee ne ñoom dañoo ñëw nar a daanu ci ay pièges ñi nga xam ne leen arrange mooy état bi di dolli ay milliards te du feeñ ci baykat bi du feeñ ci rendement bi. jërëjëf mooy intermédiaire yi. mi ngi noonu kon Tukulóoru Baye waxtaan wi xumb na neex na kon di lay ñaanal rek moo jiite aar sunu moomeel moom Basirou Ba nekkoon candidat ci élection législative yi kon waxtaan waa ngi noonu.